ku bari ay wax la ndax masalan jamono yonent bi am na ku feeñoon ku ñuy wax ibnu Sayyad am na ci saxaaba yi yoo xam ne ñoo dogu ne mooy Masiixu Dajjal moom ibnu Sayyad xale bi yahud la boo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko yitteeloon moom waajooju noonu fi ne bi muy feeñ bi muy waaji juddoo ndax mandarga yi mu amoon yonent bi moom xawoon na ko teg moom dem na fa ay yoon yoo xam ni daana ko bett sax muy foog xale yi moom ibnu Sayyad ba muy xale yonent bi ñëw wax ak moom ana boo xam yonent bi dana ko atashhadu anni rasulullah ndax yow gëm nga ne maay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xale bi ne ko anta rasulul ummiyina yow yonente ummi yu nii nga maanaam arab yi nga xam ne jànguñu daal di wax yonente bi ibnu Sayyad xale la woon boobu waaye xale bu ñëwee da wax yonente bi ne ko atashhadu anni rasulullahi ndax yow gëm nga ne man maay rasulullahi yonente bi ne ko amantu billahi wa bi rasulihi yonente bi laaj ko looy gis mu ne ko léeg-léeg ma gis koo xam ne la may wax dëgg lay doon waaye léeg-léeg ma gis koo xam ne la may wax du doon dëgg nee na yonente bi ne ko yow kon da ngay jaxase rek ndax gannaaw le waaye ci waxtaan mu mujj woo xadis boobu ci mujj gi yonente bi dana ko am na lu mu la dencal waaye ibnu Sayyad ne ko mooy ad dux te mooy ad duxaan mi nga foofu Seydina Umar ibnu Xataab wax ne ca moom yonente bi àndoon waaye dafa wax yonente bi ne ko da nga war a bàyyi ma dóor ko rek jasi bu ko dee bu faatoo moom jeex na gën a dajal dootu ñëwati Seydina Muhammad ne ko alayhi salaatu wasalaam ne ko ñaare am bu fekkee moom la boo ko dóoroon jasi du faatu ndax yàlla bind na ne dara ñëw mujj jamono te loolu moom la yàlla waxoon moom bu dee du moom nag waa da nga rey bakkan boo xam doo ko teg fenn nga xadis imam Muslim moo ko nettali ak ñeneen kon ibnu Sayyad moom fi ne am na loolu yoon yu baree bari la yonent bi daana mas na faa dem boo xam ne day laqatu fa mu ne ca digg fa mu ne moo yaayam ca àll ba di laqatu ci garab yi nii ngir bëgg ko bett ngir déglu li muy wax ay ne ba jub ko yaay di wax ibnu Sayyad ne ko saaf la tuddoon ne ko Muhammad mi ngi noonu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu daal di noppi ndax ne yonent bi booba dafa xam ne bu bàyyi woon rek li muy wax dinaa ko xam te boo dinaa xam ba xam moom kum doon mi nga kon ibnu Sayyad moom xam nga foofu nag man li ma ci jàpp mooy jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni muy feeñee ci nit yàlla yi xam nga xolub doomu aadama moo ko seetu sorewuñ leeru yonent bi da ci tàmpe lëndëmu seytaane da ci tàppe fi ne leeru yonent bi la nga xam ne moom mooy feeñ ci doomu aadama ji nam toll rek noonu la kookee di toll ci yàlla maanaam bu ñu waxee leeru yonent bi ba tey jikko yonent beeg melo yonent beeg mbaaxu yonent beeg xam-xamu yonent bi loolu lépp da ci tabbi ñu nga nem seetu tey boo ko tegee ci jëmm mën naa jël xar kanam bi kese mën naa jël loxo bi kese mën naa jël jëmm jëpp nag mooy ñi nga xam ne leeru yonent bi lépp dafa feeñ ci seen biir te kooku wax nañ ne amul kenn rek Sëñ Tuubaa rek mooy koo xam ne moom mas naa wax te Jolof ni ko Seydi Ahmadu Si mu nett leen ne jëpploon ne leeru yonent bi xaj na ci jenn jëm ba ni mu ko gisee ni mu ci tegee bët mu wax nag ne jàpp na ne moom kese lay war a doon moom rek mooy koo xam ne lépp leeru yonent bi dugg tampe na ci noonu itam noonu la seytaane itam di feeñee ci doomu aadama maanaam seytaane itam noonu la fi ne tey moo tax borom xam ne jàpp ne kon Masiixu Dajjal dafa am ay suwar maanaam dafa am ay suwar kenn nag ibnu Sayyad na xëy na suura la woon ci suwar Masiixu Dajjal la waaye Dajjal la waaye du Dajjal bu mag ba Dajjal bu ndaw la xëy na ndax benn fi ne tey ibnu Sayyad ba léegi kenn xamul xabroom kenn xamul fu mujj dëgg la ji daanaka te am na ci saxaaba yi ñoo xam ni dañ daa dogu ku mel ne Seydina Abu Musa al-Ash'ari moom daa dogu ci ne ibnu Sayyad moom mooy Masiixu Dajjal moom Seydina Aliyu mës nañ ko laaj kan mooy Masiixu Dajjal mu ne Saaf ibnu Sayyad moom ibnu Sayyad moom Seydina Abu Dharr al-Ghaffaari itam noonu mas naa wax ne ma giñ fukki ngiñ
ne Saaf ibnu Sayaad mooy masiixu dajjal moo ma gën a doy ma giñ benn giñ ne du moom ndax jàpp na ne boo giñee ne du moom donte benn ngiñ la da nga teeñ ngiñ li maanaam wax nga loo xam ne sa maanaam lee moo gën a dal xelam te loolu ku mel ne Muhammad ibnu Munkadir nekk nañ ci moom lu mel noonu wax na ne Jaabir ibnu Abdullahi Muhammad ibnu Munkadir moo wax ne dégg na gis na Jaabir ibnu Abdullahi di giñ ne Saaf ibnu Sayaad mooy masiixu dajjal nee na biñ ne ko ndax loolu danga lu tax ngay giñ ci yàlla mu ne moom it dafa gis dama dégg Omar ibnu al-Xataab moom it yaxlifu ala dalika inda rasulillahi fa lam yunkirhu maanaam ki ñuy wax Seydina Omar ibnu al-Xataab fi kanam yonente bi dafa giñ ne Saaf ibnu Sayaad moom mooy masiixu dajjal te yonente bi weddi wu ba tey loolu saxaaba yu bari bari ku mel ne Abdullah ibnu Omar moom mas naa dajeek Saaf ibnu Sayaad moomu ibnu Sayaad mas nañoo daje Abdullah ibnu Omar am lu mu ko wax ba mer bi mu meree neen daa jékki-jékki mel na di fonki ba fees del mbedd mi moom ibnu Sayaad bi mu ñëwee nettali ko mbokkam soxna Xafsa ne ko yow waroo ko na merloo ndax yonent bi nee na masiixu dajjal ci mer lay feeñee mi ngoog yooyu yëpp nag boo ko seetloo moo tax ñoom ku mel tey Seydina Abdullah ibn Mas'ud nettali nañ ci moom it daana wax du mel daan wax ne ma giñ juróom-ñeenti giñ ne ibnu Sayaad mooy masiixu dajjal moo ma gën a doy ma wax ma giñ benn giñ rek du moom Seydina Abu Saïd al-Xudri nag moom dafa mas a am benn jamono boo xam ne dañ doon dem ci ab xeex boobu ibnu Sayaad moom jullit la woon loolu it ba tey jafe-jafe la nee na bi ñuy xeex bi ñuy dem Abdullah ibnu Sayaad nee na nekk ca fekk waaye nit ñëpp dañ koy daw moom ab daa xawoon na am aw melo wu ñàng moom it kenn ñi mu ta ànd ak moom Seydina Abu Saïd al-Xudri nee na ñëpp dañ ko jàppoon masiixu dajjal moo tax daanaka kenn dawul jëflante ak moom ci leen nee na nag bi ñu am jamono yoo xam nag nee na maa ngi moom noo dell noo bokk fuñ ne noo dox daal ba xam naa ba jegente xëy na nit ñi dañ leen a jiitu booba nee na ñu jékki-jékki biñ demee ba bëccëg jot ñu war a dallu garab gi may dalloo ibnu Sayaad ñëw fi bëgg a dalloo ak man waaye sama xel dellu ci ma ne ko waaw doo dem ci garab gële nga nee na ibnu Sayaad dem ci garab googa nee na ñu nes tuut am ay xar yu forom ak jur gu forom bu nee na mu dem wuti fa soow moom ibnu Sayaad ñëw jox ma waaye bi ma koy jox ba tey sama xel dellu ci daal nangu maa naan nee na mu doog mu wax ko nag wax ju daw yaram ne ko yaa Aba Saïd man day li ma nit ñi wax ni ma naqaree maa yàlla rek ko xam léeg-léeg sax ma xalaat bëgg a dem ci kaw aw montagne wadd rek daanu ngir yi ma nit ñi wax daal jàpp na ma masiixu dajjal waaw ne ko yow Abu Saïd al-Xudri kenn gënu laa xam waxi yonente bi te dégg nga yonente bi ne masiixu dajjal laa yuladu lahu wala yadxulul madinata wala makkata benn du am doom te itam du dugg makka du dugg madina te gis nga man sama doom maa ngi ko bàyyi ci dëkk ba te maa ngi nii jógee madina jëm makk xanaa kon masiixu dajjal du man kon mi nga Abu Saïd al-Xudri nee na ma dem ba nar ko yërëm nag waaye mu teg ci loo xam ne kii la yàqe wax ji yëpp ndax dafa wax ne ko fi ne nii nag leen laa lay xamal nag mooy wallahi inni alamu naasi bi makaanil masiixi dajjal fi ne nii moom bërëb ba mu ne nag masiixu dajjal bërëb ba mu ne maa ko gën a xam ñëpp moom xam naa fa mu ne xam wala bu ma neexoon mi wax la turam wax la turu ndayam wax la turu baayam wax la dëkk ba nga xam ne fa lay génne dara ump ma daal te nag ma ne ko daal tabban laka saa'iral yawmi tuskare yow daal soril fële li ñuy wax ci yow mi ngi ci yow waaye ibnu Sayaad moom mi ngoog moom am na yeneen nettali yu bari yuñ ci nettali yoo xam ne de moom moo tax ñi borom xam yu bari jàpp de bu dul dajjal itam dajjal la ci dajjal yi nga xam ne ñoo jiitu masiixu dajjal mi ngoog
kon ibnu Sayyad dëgg masiixu dajjal du ko waaye ak mujjam fi ne kenn xamul ci dara kenn xamul bàmmeelam kenn xamul fu mu mujj kenn xamul fu mu ne fi ne loolu lu ci yéemu la